Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Moo ngi fii tey benn fan ci weeru maamu koor gi ànd ak daayira bii ñu wax Ahlu Mawahibou Nafi' ci njiital Baye Dame Seye Bassir moom sëñ Abdou Khadir ak Baye Moustapha Dieng ci kàddu gi seen mbokkum daara seen mbokkum taalibe Jili Ñang bam sa seen borom ko doog dem ànd koog télé bu mag bii ñu wax Asnal Khadim ci njiitay sëñ Ibrahima Lo xasida barika ñetti téeméeri mooy bu naa fa fukkal ñett dañ fi jàng daal mu sell la ilaha illallah la ilaha La ilaha illallah La ilaha illallah ci njiital Baye Dame Seye Bassir mu sëñ Abdou Khadir Baye Moustapha Dieng Moustapha Dieng Dialibatu Maraxib Baye Dame Seye Bassir moo ko décoré mbub mi barika مدعة النبي المنتهى النور أسمانا Baye Moustapha Dieng lañ doon décoré nii tey بوجه رهيب لم يزل خط رحمانا مدعة النبي المنتهى النور أسمانا بوجه رهيب لم يزل خط رحمانا مدعة النبي sëñ Abdou Khadir noo ngi fii ci ngontum Ahlu Mawahibou Nafi' fas yéene jàng jëy sunu Mawahibou Nafi' ànd ko seen mbokkum daal seen mbokkum taalibe Jili Ñang bam sa seen borom ko doog a dem ak télé bu mag bii ñuy tuddee Asnal Khadim ci njiital sëñ Ibrahima Lo xasida kon daal ñetti téeméeri Mawahibou Nafi' ak fukk ak ñett lañ fi jàng dama bëgg ma laabee ñu tey ko nii bu dee sama tey ko ma laabee ñu tey ko nii waaw